chers internautes yi ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan à travers toutes nos différentes plateformes ñu ngi leen di nuyu yéen ñi ñëpp ngeen xam ni ñëw ngeen fi wala ñëw nañ ci ñun ñi ñëpp nga xam ne ngir seet suñu papa suñu sëriñ di suñu oustaz muy oustaz Iran Ndao ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi oustaz ñu ngi leen nuyu di la bàyyi nga saafanteeg ñi seetaan. baax na waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. li ngay firi ci olof nag mooy yàlla na ngeen am jàmm. amiin yaa rabbal am yërmande yàlla. amiin yaa rabbal am njëriñu yàlla. am na ko yàlla defal ñëpp. amiin yaa rabbal gërëm ñi koy seetaan gërëm yéen ñi ko jël si ñaan yàlla bindal leen yiw. tabaarakallah. waaw macha allah oustaz saa su yaakaar naa waxtaanee diine waxtaanee tamit lu jagal sunu dund léegi ñu gis jamono ji Sénégal réew mi dafa nekk réew moo xam ni ñaxtu daf fi bare lool est-ce que diine bàyyi na xel ñaxtu ci boo amee lu la metti wala ban façon la ko indee. waaw ñaxtu mën na ne Aboubacar ni Saddiq radiyallahu anhu yenent bi da koo fekk mu dar bopp bi sëgg maanaam dar bopp moom nii naka bopp bi def nii sëgg yenent bi moo ne ko nii mu xool yenent bi mu sabaane ko lu xew mu ne ko fu ma ñeenti téeméeri gàtt lañ sàcc demam bu ma ne gàtt na bëy ci la xar ci la walla nag walla gëlëm yenent bi ne ko ma defoon sa ñaxtu beeg sa naqarlu beeg sa triste bi yépp damaa defoon dangaa tardé benn rakkaa ci julli mu metti la teete loolu ñaxtul lu dellu ci sa borom bul ñaxtu lu dellu ci sa bopp li dellu ci sa bopp kenn du ko ñaxtu dañ koy xare waaye jàkk ji nga tardé ñu rawee la ràkka walla ñaari ràkka boo sañoon fekki départu julli ba ca jeexte ga yenent bi ne na benn ràkka rëcc la ca mu ëpp yiw fuuf ñeenti téeméeri gàtt yu ñu sàcc seetal loolu kon diine nangu na am lu la métti ci sa lislaam sa sangu farata baaxul walla mënuloo sangu farata walla mënuloo jàpp walla mënuloo tiim walla mënuloo yor jabar lépp lu la yàlla sant la nga ca manqué le matoo ko mu naqari la nga di ko naqarlu waaye danga koy jéggulu yàlla te tegaat sa tànk ci yoon su dee àdduna nag ay ñun ñoo yor lii ñoo yor laa dalay tardeer rek góor du ko tardeer déedéet góor du ko tardeer est-ce que xam nga ni ko fekk mu def nii baa mu def nii dët mu rek boo ko ne lu la métti ci jamono jii mu ne xanaa li ma Iran wax li ma diw def rek mais li ma yàlla def kenn du dégg mu dët mu ci damaa yéex a jullee damaa tardé jullee dama bëggoon dem màkk dajale xaalis faruma dem ren ak sama asaka ji ma génne woon ñu sàcc alal jaar looloo ma métti suñ bàyyi woon ba ma génne asaka sax ba pare ñu sàcc alal ji ma kontaan lii la diine wax ay sama gel bi ma woon loolu jarta ñaxtu mais bu dafa am ko jiituwul moo tax mu métti laaj ma ko kan mooy yàlla am na koo xam ne bu buufee ci sa xol kenn dootu ko bëgg Bàmba fii lu fi jiitu lu ñëw mu génn wa kullu ma sabax fil qalbi sabata xol lu ca jiitu tëcca xol lu ca jiitu tëcca kon ba nga booy éduquer sa njaboot
dangay fexe ba la nga bëgg ëllëg mu doon ko nga teel koo dugal ci moom Xaadimu Rasuul nee na yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil huda wastaxilu lu ci topp wa bil ulumi istaxilu góore waay bëgg Bàmba loolu nga war a wax yow itam dama ne ma naaw bala fa ok koo bëgg dangay man li mu wax di roy ay jëfam yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu wastaxilu bil xifdi wa tilaawa Sëriñ Bàmba nee na fexeel ba yow mii ma laaj sa doom fexeel ba jiital ci njub du wax ci njuba di dara seetal ñun ku ci julli loo waxoon naa leen ko keroog ihdina siraatal mustaqim waaw kon ku jubagum kenn jubagul boo juboon doo ko ñaan bu kii juboon du ko ñaan bu kii juboon du ko ñaan bu ñuy juboon duñ ko ñaan Xaadimu Rasuul nee na jubal leen ndaw ñi su ngeen pare ngeen yóbbu leen ca daar yi ñu jàngi xam-xam maam borom Tuubaa nee na xam-xam ak njub dënn bu mu nee kenn du mënal borom dara ma seeti alxuraan jëlal laa yadurrukum man dalla isa tëddiitum doo ko jëla aleykum anfusakum noonu nga koy firee de bi siinoo doo dem de laa yadurrukum du leen mënal dara man dalla ku jubadi wàcc yoon isa tëddiitum su ngeen jubee nit ku baax kenn du ko xeex lu dul ku bon koo dégg muy wax lu bon ci nit ku baax ku bon la nit ku baax kooku bu jubee ku bon ci mën a lu ko daal loolu la alxuraan wax ñu ne yàlla kon la mu ne aleykum anfusakum kon dénk naa leen seen bopp gérer sa bopp bëgg Bàmba ñiy gérer seen bopp ñiy seetaan gérer seen bopp kenn ku ne sa bopp bu ñuy liggéey dootoo tal kenn dëgg la ku talal kenn coow jeex na xam ne coow li jeex na laa yadurrukum man dalla isa tëddeetum kon aleykum anfusakum Sëriñ Tuubaa bi mu tegee tànkam ci njub ñi ko doon xeex fu ñu mujj tey seeni sët ay Baay Faali tubaab lañu solu dem Tuubaa wallaay dëgg la ci ko waxoon tubaab yi démb loolu duñ ko gëm parce que jànguñu wala aqibatu lil muttaqina yàlla nee na ku ne ci njub yaay am mujj ko rafet moo ko may ci lii xew tubaab yi riir joxuñu paas joxuñu leen oto joxuñu leen xaalis ñépp bàbbeeku def mu tëdd ca raw doombal njub mooy alal loolu nag sa doom sa bàyyi lay waajal waaw bàyyi bu jàngul lii ma laa jàng sa bàyyi jàngul sa yaay jàngul luy jubee te joxewuñ la ku la jàngal mu jubbanti la mag ñi dañ daan jël seen doom jox seen nawle dañ daan jël seen doom jox seen nawle mu jubbantil leen ko moo tax Serigne Touba ne maa ngi leen di dénk yéen xale yi la wax kon xale yi na ngeen jël leçon bi maa ngi leen di dénk yéen xale yi baat bi ñuy tuddee njub ci yàlla di leen dénk baat bi ñuy tuddee xam-xam di leen dénk nag mokkal la dugg ci bopp bi Serigne Touba nee na soo mokkalee maa ngi lay dénk wa tilaawa leen nafar seetal mag ñi jubal jàngal mokkalal dee ko nafar bala moo fëtt loo bàyyi mu bàyyi la loo bàyyi mu bàyyi la kon damay wax toujours ne góor gi exemple la ci képp kuy sénégalais ndax ba muy xare nag moom rek la woon yéen ñi amul kenn ku sa maam naan wuy ku naan sama maam moo àndandoo Sëñ Tuubaa ci géej gi kenn ñi mu koo naan dañ koo ñeme ak li màggal yi di bari bari waaye boobu màggal bokku ci màggal yi yëpp sama maam a àndoon ak sëñ bi ci géej gi du ci bopp sëñ Bàmba rek la woon rek yàlla rek yenent bi rek yàlla di ko nattu ba xam afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan
yàlla ne da ngeen defe dama leen bind nii rek bàyyi leen du ma ko def ay fo taxul caaxaan taxul farataa tax te it bi ci des su ma leen bindee dinaa leen nattu ba xam li ngeen di oote dëgg la wala du dëgg Sëñ Tuubaa yàlla nattu ko amul mbokk amul jabar amul doom amul xarit amul soxna amul dara Bàmba rek def ci xolam sunu borom xam nga bu fekkoon dafa jógee géej ñëw ne damay ñaan ngeen ñëw santale ma yàlla ñu ne daa bég ci bàyyi bi ñu ko bàyyi waaye avant muy dem géej la ne bu bis bi dee santale leen ma yàlla man ñi topp yàlla bëgg yonent bi am ñu bañ yàlla bëgguñu yonent bi tax ñu may xeex loolu ndam la wallaahi dëgg la ndam la ci man Xaadimu Rasuul su ma yàlla defoon ni ñoom fu ma jëm kon fan laa jëm kon ndam la bi ko yàlla delloosee xam nga lu wax afawtu anil a'daa'i turran képp ko jàppoon ci xeex noonu ma nekk sama noon man Xaadimu Rasuul jéggal naa la ku ma xam ak ku ma xamul baal naa la ndax maa ngi ñoo bokk yàlla donte dangaa sama jikko baaxul donte sa jikko ju bon la mais ñoo bokk yàlla danaa la jéggal ndax suñu kilifa bi ñu bokk koo dégg yàlla moo tax gis nga bu jamono yëngutoo ku ne na ne ci bopp su jamono yëngutoo ku nekk na nekk ci bopp la Sëriñ Tuubaa dénkaane woon nga tënku ci wut fexeel ba bu la kenn gën a yaru xam nga maa fi gën a réew lu ma neex lay wax ku ma neex saaga la ku ma neex xas ko yooyu yëpp dof la parce que li ngay wax nit est-ce que bëgg nga ñu wax ko sa baay est-ce que bëgg nga ñu wax ko sa ndey te waxtu woo saagaa nit ndey saaga nga sa ndey ndax sa xel dem na ci sa ndey waxtu woo saagaa nit baay saaga nga sa baay ndax sa xel dem na ci sa baay loo wax ci yaayu jàmbur mu ngi ci sa ndey loo wax ci baayu jàmbur mu ngi ci sa baay loo wax ci sa nawle mu ngi ci yow kon dalal Sëriñ Tuubaa daan wax ne ad-durru wa nafu kulla min ar-rahmaani nee na njëriñ ku la ne maa ko yor day fen kenn yoru ko yàllaa ko yor ku la ne mën naa laa lor day fen yàllaay lore ku feebar yàlla ku ñàkk yàlla bind boo mën a yor yàlla Xaadimu Rasuul nee na boo xamee ne yàlla mooy lore yàlla mooy jëriñ nee na kenn dootu la jaaxal ad-durru wa nafu kulla ad-durru wa nafu kulla ñoom ñaar ñëpp min ar-rahmaani laysa min al-biidaani wala suudaani borom der bu weex mënalu la dara borom der bu ñuul mënalu la dara ki weexal der yi ñuulal der yi moo la mënal tiitu leen man kuy tiit yambar laa lay tudde yambar rek ku ma déggee kuy jooy na waaw fu ma jëm ak dañ maa bëgg a tëj ak dañ maa bëgg a lii ak yow nit ñi yow rek la jàpp mais ki leen bokk bind mu ngi arbitré soo gëmee ni yàllaa ngi arbitré mais doo tiit soo gëmee ni yàllaa ngi arbitré doo tiit mais sëñ bi boo gëmul yàlla doo dem gis nga pexe sa bopp bi sa xel mi Bàmba mënu ci yow dara yàlla rek yàlla nag bu génnee ku mu yebal bu la songee nga daanu moo tax gis nga jàngat ngeen di am ku amati problème bul nekk fii di jooy bul jaaxle bul dar sa bopp sa jabar naan la lan la nga ne du ma ndékki te kat dara xaalis boo jotul la teree ndékki yow ku la gën a yambare xaalis dong moo la teree ndékki rek wala bëgg Bàmba ñëw ne la bàyyi sa coow li nangam ndaw si danaa wax ak moom mu ne booy jàpp ci ndaw si bu ma bàyyi damay dof
maa ngi koy woo jot boîte vocale moo ko def exprès xam na ni nga mel ci moom mu ne naa ko dofloo lii moo la gën a nopp yaa dof rek macha allah. kon jëlal xol bi nga dugal ci yàlla moo tax Xaadimu Rasuul ne jiital leen njub teg ci xam-xam teg ci mokkal teg ci di ko nafar li ci des nag boo xëyee demal liggéey sëñ Bàmba ko wax sëñ Tuubaa nee na ku dul jàng jàngi woo liggéeyi woo lu réer yow a dëgg la. jàngi woo liggéeyi woo Bàmba nee na lu réer yow a يلوم جسمي دابا في الجلوس بلا علم ولا عمل ونفس غرار لما ترى ايوه خادم الرسول نينا كي توك تي جوغول في ما توك ñepp liggéey ñi ñi jàng nañu moom rek ne ci kër lu réer ne ko génne tegal fii laa wax mas naa jógee conférence sama poste dañ ma dénkoon 500,000 ma def ko ma dem duusu Kaatim Touré di sangu ji ñëw gisatuma 500,000 le Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waxoon laay wax nee na sama wax bu siiwee xam naa ko siiwal ndax man xam naa ñi may waxal du ku ma jot wax ak yow ma julli géeye ba pare ne ko ndax ma sama xaalis fekk mu ngi yor kurus bokkul ci diine bokkul ci tariqa calculer kaay la pour nga calcul bañ a juum mosoo gis ko ñuy tuubal ne ko utal kurus mosoo gis kuy jël tariqa ñu ne la utal kurus kurus pour calcul la bañ a juum ay mairie ko dee ñeeg seen kurus tafur laay paa yu ñàkk fay di ñëw ci gannaaw naan tafur laay loolu day dara jànguñu dara ni kurus bokkul ci diine bokkul ci tariqa Cheikh Alhaaji Maalik nee na laysa tasayu subhatin yu'tabaru bal ittibaa'u ma shuyuukh axbaru yu'tabar nee na kurus gi itteeluñu topp ndigal lañu itteel wax na dëgg topp ndigal lañu itteel mais kurus itteeluñu ndigal li moo di li la yàlla sant jaarle ko ci mag ñi nga def ko xam nga lu Maodo yàlla wax wa laysa nafaun ala xubbin bila amalin góor boobu mu ngi koy mottali roy nga sëñ Tuubaa alhamdulilah ndax Maodo mbokkam la wa laysa nafaun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnatal muxtiiri taxtanimi Xaaju Maalik nee na mbëggeelu làmmiñ du jëriñ dara mbëggeelu loxo mooy jëriñ mooy poche làmb joxe waaye làmmiñ rek sëñ bi maa la bëgg commencé jooy di fomp jooyoo da ngay jooyantu yaa ngi xool ndax mu ngi làmb poosam pour jox la daraam de Maodo ni ku jëmbat garab rooseel boo ko rooseel bu dee yow da ngay roose boo roosewulee bu dee yow maa ngi koy wax rek ci jumaa yi Cheikh Alhaaji Maalik ka nekk tey ca kër ga wuutu mag ñi ñëpp di xalif général di Tijaan mooy Papa Serigne Mbaye Mansour Serigne Babacar Mansour moo fa nekk ku ne liggéey nga dem maam Abdou sumb jumaa ji ba fa mu mën a yem loolaa neex yàlla xadar naa wu taqdiira yàlla fu mu ne yemal fi fa nga yem yéen a ngi ni yor leen ay batterie ku sa batterie jeex nu muy def fay kamaj xadar naa wu taqdiira foofu la maa Abdou mën a yem ndax fa la ko yàlla yemale sëñ Mansour jàll sëriñ Cheikh jàll Pape Moustapha jàll sëriñ Abdou jàll Pape Serigne Babacar Mansour yegsi lan mooy xalaatam lan mooy bëgg-bëggam lan mooy yitteem mooy pour ñii fi mag ñi bàyyi naa wut saabu fóot ko ba mu set ma weer ko ba mu wow ma paase ko ba mu tàlli ma def ci bouton tuur ci parfum doo ko sant yàlla muy jumaa ji 14 septembre lañ ko oote seetaan ngeen ko
mais jumaa néegu yàlla la wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada kon képp kuy nit nga woote cofeel ci maam Maodo oote cofeel ci yàlla oote cofeel ci yonent bi oote cofeel ci sëñ Tuubaa wala koo mën a sopp suñu yëngalee néegu yàlla départ lagg ba Tiwaawoon nga dem ba ca xalifa ba nga ne ko maa la jàpp li yàlla loolu mooy dëgg Maodo nee na wax ju amul njëriñ soxlawuma ko walay sa nafoon ala xubbin bila amali cofeelu wax rek wax zéro léegi dafa bëgg wax ak jëf sëriñ bi maa la bëgg lee ko firndeel xam nga sëriñ bi maa la bëgg firnde jàng xam nga Aboubacar Sadiq ñaata la joxe bi muy tuub 350,000 la compte jox yeneen bi ne ko pour nga gëm ne dëgg la ci man ndax alal daa sax ci baq ci xolu jàmbur teel nga tuubal ma ma la xamee ba léegi loo wax dëgg la mosoo dugg ci lu sew wa maa huwa alal xaybi bi danin yàlla ne looloo mën a ne kii da ngeen ko mën a tuumaal dara wecc la def kon mbëggeel dafa koy confirmer du ma jox Iran ne ko yóbbul ma ci jumaay Tiwaawoon déedéet ma wax la benn lëf est-ce que xam nga ne julli jumaa képp ko dox dem yaa ëpp yiw ki dugg oto dem xam nga loolu wala xamoo ko déedéet mu ngo feebaroo dara dal la nga dugg sa oto di tiitaru dem jumaa kii dox ak tànkam dem jumaa la ëpp yiw foofu dafa dox kon jumaa boo demee Tiwaawan sumb ba dafa rëy simb bu rëy la xalifa bi simb waaye jaadu na parce que ku am mag ñi mu am toog li mu toogee loo sumb xeebal bu leen naw million bu leen naw ñaari million bu leen naw milliard bu leen naw dara def leen ci jumaa ji ndax ki leen bind te wërsëgal leen muy sunu borom c'est ça mais duma toog naan wuy jumaa ji rafet na nañ ko jàppale téeñle ko mu defar jumaa ji ba mu yegg mu dem xool liggéey bi mu rafet mu muuñ julli ñaar rakka naafili ci biir ne tabaarakallaahu kon nañ jàpp bés sàngam julli ji jumaa si ñu jàpp bés bi annoncé ñépp teer si ci kanamam mu ne li ma leen doon doyee ci néegu yàlla bi sotti na la ngeen defoon jox ma ko mooy lii la ngeen defoon jox ma ko mooy jumaa ji man ngeen yónni ci liggéey ma wut commission bu ma yoroon liggéey bi sotti na ñépp jël ko loolooy ndamu taalibe yi mooy ndamu jullit yi mooy ndamu nit ñi lu yàlla moom ñu sot ko lu yàlla moom nañ ko sot ku ne def ca la nga mën même bâti yi ñu defar naan 5 000 mën nga ko jëndee 100 millions dëgg la de jëndee ko 100 millions jëlal milliard jox ko kay jël 10 milliards jox ko fu mu la koy defal ci néegu ki la jox milliards yi nga dee ba ko fi ñu séddoo ko sax yi séddoo la kon nga jox ko mu defal la ko ci néegu yàlla bi nga dem dajeeg yàlla mu wan la ne jàppale nga ma ci sama néeg bi ci li ma la joxoon moo ëpp yool ëpp yool kon Pape Serigne Mbaye ma waroon na ñun buñ tuddee jumaa Iran sax du ci wax ku ko dégg rek dem def moo ne de bëgg naa sa kër nga yor yéen ñi di seetaan kër ngeen yor yàlla ak ngeen la soxla ci néeg ba di të ci ku ne tabax ci wërsëgam kër mu ne la wërsëg bi ma la dénk defaral ba ci néeg ci yàlla néeg ba bëgg të jaadu kon gore amul Maodo ne mbëggeel dafa koy doxal ku jëmbat garab roosel baa mu dee lan la ci doon di wax ak Serigne Mbaye Mansour Serigne Babacar Sy lañ ko tuddee maam Alaaji Mansour ko jur tuddee ko magam maam Mansour ñaari doom la am soxna Faat Si sama xarit la xam nga lu ma mujj a defal 50,000 laaj ko Safiyatu doomam ne ko pour gàmmu Iran gi la Thiès far soxna si nelaw Safiyatu ni damay mottali sama yéene yaay ci Iran doo ma fukki junne si internet danañ ko seetaan man du ma fen lan maa fen
sequñu dara 50 sama xarit la Serigne Mansour mi ko doon denc sama xarit la soxna Faat si la am ci kum bokkal ndey ak baay ak boppam waaye yàlla ko baax la benn bu gën ñaar am na moom xottu lu ci góor ci baayam tey mooy xalif général de Tidiane loo ci man dara Seydi Hadji Malick moom doo nga bokk ndey ak baay bokkul ak kenn ndey ak baay ci biiru yaayam la baayam faatu maam Seydi Hadji Malick ci biiru yaayam la baayam faatu dem naa ba fa mu juddoo dañ koo barrière di ko leeñ moom rekk a bokk ndey ak baay mu gàddaay xam nga lu ko indi tuwaaw xamle jàngale ko fii pour yéen nit ñi ba yàlla tëral ko mu ngi ca saawi yi ba tëdd foofu doomam muy papay xalifa bi muy pap Serigne Mbaye Mansour Serigne Babacar jur doom tuddee ko Maam Mansour mooy borom daara ji Maam Mansour jël doomam may ko turandoo muy soxna Faat Si lii rafet na waay rafetul ba romb lool wallaahi jekk na wallaahi tey xilaafa gi ku fi toog turandoo sëñ Babacar Si ku yor daara Maam Maodo turandoo sëñ Babacar Si muy sëñ Mbay Abdou sooy tuddee sa doom danga koy tudd nit ku am solo tuddee ko nit ku baax tuddee ko nit ku jub tuddee ko nit ku sell ndax su màggee turandoo ba du ko réccu tey kooku mooy xalifa bi moo fa toogal mag ñi moo yor ndigalu mag ñi mooy mottali jumaa ji insha allah nañ ko ñaanal wér ba mu yeggali néegu yàlla bi ci ndigalu mag ñi ba jullee ko te dundaat at yu bëri kon ñu ngi koy yëgal ñépp lu waaye am illaa Tiwaawoon ci kan Serigne Babacar Sy Mansour mi xalif général de Tidiane bu leen ko bàyyi nañ fexe jumaa ji yegg bu gaaw lu waaye am màbbal dem Tiwaawoon na ñépp fàq wuti Tiwaawoon soo demee jox ko xalifa mu def ko ci jumaa ji mu yegg léegi ñu jullee ko mu fekkee lépp yàlla na ko fekkee yàlla na ko fekkee yàlla na ko fekkee sotti tey te yàlla ku baax la bu la namu la may du la jëfloo lan lam turi nay la ma arjooka min talabin bi fay di judi ka maa àllamte nii talaba waa ji dafa am problème di ca ñaan julli ñaar rakka ba pare ñaan raay ne bëgg ba mën nañ dem ñaan ngi nangu na mu ne ko ka gën a gaaw aka gaaw lu la wax ne nangu na mu ne yàlla comme namu la may du la ñaan wallaahi dëgg la su la namu la may du la ñaan loo law lam turi nay la ma arjooka min talabin bi fay di judi ka maa àllamte nii talaba yàlla comme namu la dimbale du la liggéeyloo kon nañ taxaw ci jumaa ji turandoom xam nga lu mu wax nee na maa la bëgg maa la wóolu te Babacar jaral la dara gëmuma ko soo ma bëggee wóolu ma dama lay jaral waaye maa bëgg xalifa bi maa wóolu xalifa bi maa bëgg Seydi Hadji Malick maa bëgg maam Alaaji Abdu te dara sa loxo du dugg ci sa poos Maodo àndu ci ndax walay sa nafoon maam Babacar turandoom àndu ci ndax maa la bëgg maa la wóolu Serigne Mansour mi ñu tuddee baayam àndu ci nee na ku bëgg ci dara ji dara ci dara ji jaralu la dara doo am ci dara ji dara kon illaa Tiwaawoon ci Pape Serigne Mbaye Mansour looy laaj